alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partagé. Aboubacar moo la duggee ci lislaam ne musta jaar ci weddi moo tax bàyyi tuddee ko Siddiq Akbar Seydina Aboubacar Sadiq mu niir al-anwaar moo jëg laa xam ko mag bi leen waaw ruknul yamaani bi Aboubacar taxawoon ak yonentu bàyyi xam na xajam boo xam ne dafa dem Makka bi mu demee waaw caag gi mu gis waaw benn waay mu ngi taxaw ci ruknul yamaani bàyyi ñëw wax waa ji ne ko waa ji sëriñ la woon sëtu Seex Tijaan la mu ngi ànd ak ay magi sërifam mu ñëw bi bàyyi ñëwee jàkkaarloo waa ji rek ne ko man raayta fi aasiban fi muqaddasa yow xale bi kan nga gis bi nga ñëwee ci dëkk bu tedd bii xale bi ne ko man de bi ma ñëwee ci dëkk bii xaar naa xaal boo xam ne waaw damaa xaal ba yëg ne man nekkatuma fi rek waaw bi ma gëstoo ci laa gis Xadir man nayi ko bi ma ko nayoo Xadir ne ma yonent bi ak saaba yi ñu ngi ne ca kanam ma daal di jàll bi ma ñëwee maa ngi fekk Muhammad toog Aboubacar a ngi toog Omar toog Osman toog Xali toog ma daal di ñëw nayu leen bi ma leen nayoo yonent bi wax ma ne ma qad yawju fi haadha al-aami al-qaws wa yaghfiru jamii'a lil-mawqifi wa li-waalidihim yonent bi wax si sa Seex Tijaan ne ko qad yawju fi haadha al-aami al-qaws xat nii ki ñuy wax Qaws ñëw na xaj si Makka te mooy baay wa yaghfiru jamii'a lil-mawqifi wa li-waalidihim ñëw gën ñëw xaj si Makka dana tax ñu jéggal mboolem ko xaj si Makka ba jéggalaale say waajur waaw soo Seex Tijaan bi wax yonent bi ne ko dullanii yaa Rasuulallah li kay usiloo wa atlubu minhu du'aa yow yonent bi tegtal ma Qaws fu mu nekk ma dem siyaare ko sàkku ci moom ñaan mu ne ko sa talqaahu inda ruknil yamaani da nga ko fekk mu taxaw ruknul yamaani mu ñëw fekk bàyyi ngi taxaw ci ruknul yamaani bi ko bàyyi waxee loolu mu tontu bàyyi loolu ba pare wax bàyyi na ko man raayaka fi hunaakal makaan yow place bi koo fi gis parce que bëgg naa gis yonent bi bëgg naa gis Xawsu mi nga xam ne moom la ko yonent di wax te xamul ne Xawsu mooy bàyyi mu wax bàyyi na ko maa laqaytu ko yow koo dajeet bàyyi na ko ana laqaytu ko man yow laa dajeet ba léegi yonent ba nga koy wax bàyyi koy xamal ne ko man maay Xawsu waaye moom xamu ko ne sallallahu alayhi wa sallam moo tax Ibou Diouf wax ci bàyyi ne baraayo bi sangoo palmaan bi moo indi ngalamaan li ku la réere nag soo yëlum say baraam waaw der bu weex bi la koy xoolee te mu ngi si der bu ñuul bi mooy baraayo bi sangoo palmaan bi moo indi ngalamaan li ku la réere nag soo yëlum say baraam bi nga xamee ne loolu xam ne sallallahu alayhi wa sallam ndigal nag daal di wàcc ci yonent bi yàlla jox ko ndigal nag pour mu tasaare alquran bi ñëpp jot ci moom la yàlla di ko wax ci suratul Kahf bi ne ko yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shaahidan wa mubashiran wa nasiran wa daa'iyan ila llaahi bi iznihi wa siraajan muniiran wa bashiri llaziina aamanuu bi anna lahum mina llaahi fadlan kabiiran mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne man maa la yónni mubashiran ngay bégalaa koon wa nasiran ngay waaraate kat wa daa'iyan ila llaahi bi iznihi xooteel ci ndigalal yàlla wa siraajan muniir da nga wootee alquran muy siraajul muniir sallallahu alayhi wa sallam wa bashiri llaziina aamanuu bégalal képp koo xam ne gëm na bi anna lahum mina llaahi fadlan kabiiran na xam ne ngëneel lu rëy ma koy xaar ci yàlla rek sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox ko alquran mu lamboo nag waaw dégale yu bëree bëri ndax alquran xam na quranul majid waaw yàlla wax ne wallaahu min waraa'ihim muhiitun bolo quranul majid fi lawhin mahfuuz xam na quranan arabiyyan yàlla wax ne waaw innaa ja'alnaaka quranan arabiyyan la'allakum ta'qiluun wa innahu fi ummil kitaabi ladaynaa la'aliyyun hakiim quranan arabiyyan mu ngi noonu waaw xam na quranul karim yàlla wax na ne innahu la quranul kariimun fi kitaabin maknuun xam na quranul hakiim yàlla wax na ne yaasiin wal quraanil hakiim xam na quraanul aziim yàlla wax na ne wa laqad aataynaaka sab'an minal masaani wa quraanan aziima waaw alquraanul aziim ngoon waaw alquran lamoon na ay daraja yow xamoo ci loolu jënd di tànqal nit ñi quraanul majiid mooy ba mu nekkee ñaar fukki ak juróom-ñett tolloo arafa ba jënd yi waaw yàlla bu ko nekkee mu wàccee ko ci séeréer bu ko nekkee mu wàccee ko ci tukulóor bu ko nekkee mu wàccee ko ci joolaa bu ko nekkee mu wàccee ko ci manding bu ko nekkee mu wàccee ko demee ba xëy ni jeex mooy quraanul majiid rek yàlla ko def ci lawhul mahfuuz moo tax kenn mu nekk dañ koy mokkal sallallahu alayhi wa sallam mooy quraanul majiid quraanan arabiyyan mu ko wàccee ngir jëme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ndax yonent bi arab la ay mbokkum arab lañ moo tax mu ne ko inaa ja'alnaaka qur'aanan arabiyyan la'allakum ta'qiluun maa la defal alquran mu nekk arab ngeen ngeen xam xel xam li ci nekk mën a topp alquran waaw moo tax yonent faral wax naan xubbul arabi li salaasa bëgg nañ arab ngeen ñett inni arabiyyun man arab laa wa qur'aanun kariimun arabiyyun alquran arab la wa kalaamuhu arabiyyun waxi ñooñ xam beneen arab la moo tax yonent ne nañ bëgg arab waaw sallallahu alayhi wa sallam qur'aanan arabiyyan mu ngi noonu qur'aanun kariimun mooy téere bi nga xam ne waaw fi kitaabin maknuun moom lañ bind ci téere bi waaw mu nekk loo xam ne kenn du ko laal lu nga laal moo tax alquran képp ku koy jàng war ngaa jàpp wala nga tiim de waaw innahu la qur'aanun kariimun fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illal mutahharuun kenn waru koo laal loolu da ngaa laal de qur'aanun kariim mu ngi noonu de qur'aanul hakiim nag yàlla wax ne wa huwa yu'til hikma wa man yu'til hikma faqad uutiya khayran kasiiran moom mooy joxe hikma te képp ku mu joxe hikma waaw xamal na la xam-xam boo xam ne bu dee lan mooy xam-xamu hikma moom la xamaloon Xadir waaw ba nga xamee ne Moussa dox na baag te ma noonu ba rey ni waaw fa fekkoon Xadir alayhi salaam rek Moussa yonatu la te Xadir saari la waaw yàlla ko xamal xel mu nu dégg muy xam-xamu hikma du leen waaw Moussa bi mu gisee Xadir lan la wax Xadir hal utabi'uka alaa an tu'allimanii mimmaa ullimta rushdan ndax du ma topp nga xamal ma am jub ci li nga xam waaw Xadir na ko innaka lan tastabira ma'iya sabran waaw yow bëgg nga ànd ak man waaye doo muñ kat de kayfa tasbir maa lam tuhiit bihi xubran naka ngay muñee ba ma mën laa wax xibaar boo xam ne doo ko laaj waaw Moussa ne ko satajidunii inshaa Allaahu saabiran wa laa a'sii laka amran danga ma fekk moom mu nekk si muñ kër yi waaw ba nga xam ne du ma laaj dara rek ñu daal di départ bi ñu yeggee ci gaal gi rek Xadir bënn gaal gi Moussa ne ko yow da ngay bënn gaal gi labal ñu fi ne yow de li nga def nii kenn xamu ko mu ne ko waxoon naa la doo muñ kat waaw ñu daal di wàcc gaal gi dem ñu dox ba mu yàgg ñu gis benn xale waaw Xadir daal di rey xale bi Moussa ne ko da ngay rey bakkan boo xam ne bu sell la yow de def nga loo xam ne waaw lu xaraam la rek mu ne ko waxoon naa la doo muñ kat ñu demaat ba mu yàgg ñu gis ab miir bu daanu waaw mu ne ko nañ ko tabax Moussa ne ko miir bii de bu la neexee nga laaj seen borom fay buñ tabaxee ba pare ñu fay waaw Xadir ne ko waaw asa firaaqa baynii wa baynaka waaw fii la ñu tàqali koo maa yow de sa-unabbi'uka bi ta'wiili maa lam tastati' alayhi sabran danaa la xamal lan moo tax mënoo muñ waaw yow Moussa gaal gi li tax ma bënn ko waaw dafa am buur bu nekk fii mboolem gaal gu rafet bu gis daf koy nangu te gaal gi ñi ko moom seen bàyyi gi dañu àdduna jirim lañ moo tax ma bënn gaal gi ndax ñu mën a xam luy suturloo ndax gaal gi bu xasee am sikk rek buur bi daf leen koy bàyyee waaw su boobaa dañuy am luy suturloo mu ne ko wax nga dëgg mu ne ko tas tax yow gaal gi bi ma ko bënnee da ngaa wax ne dama bëgg a labal nit ñi yow mi labal fi yow la kon yow lan ngay wax yow Moussa ne teg ñu demaat ba mu yàgg mu ne ko waaw ba nga ne damaa rey bakkan bu sell dem naa lu haram xale bi ma rey baayam ak yaayam ay julli lañ te dañ koo bëgg-bëgg boo xam ne su ma wuccee xale bi mu màgg dana leen moo tax loolu ñu génn diine te kon su boobaa danañ dem safara moo tax ma rey xale bi te rey ji ma ko rey yàlla dana leen wutalal ku gën xale boobu koo xam ne bu ñëwee ndax leen di bàyyi ci seen diine waaye duñ génn diine te yow dama rey xale bi nga di si kër yow mag nga rey sa mbokkam bano Israël ma ba muy xeex waaw ak ci dëkk Égypte waaw yaa duuroon waajal mu dee yow mag nga rey te man gone laa rey kon man mi rey gone yàlla nga ne yàlla danoo mbugal yow mi rey man moom ko yow noo nekk yow Moussa gàtt mu ne ko waaw bi ci mujj mooy dañ doon tabax am miir nga ne nañ fayeku miir bi li tax ma di ko tabax ay xale lañ yoo xam ne seen bàyyi dafa génn àdduna te mu ngi leen wutal xalaat yoo xam ne mu ngi ci suufu miir bi su ma bayee miir bi daanu balaa xale yi di màgg miir bi dafay yaraaf su boobaa xale yi di xam xalal ji fu mu nekk loolu tax ma tabax miir bi waaw ñàkk a fayeku gi nag yaa ko njëkkee ndax yow ba nga dawee Égypte dem Madiana waaw ba nga demee fekk nga góor ñi di rocci teen ba nga fekk ñaari xale yu jigéen ne nga toog ne leen yéen lu ngeen di def fii ñu ne la ñun ay jigéen lañ ay sàmm yu jigéen lañ suñ bàyyi sëriñ la moom tax mag la mu taroot moo tax ñun buñ ñëwee góor ñi dañuy xaaye baa ñi moo tax ñu toog di muñ bu góor ñi rootee ba pare ñu rootal suñ xale yi noonu la ñuy def Moussa dem di rëj rëjloo ak góor ñi wax jigéen ñi ne leen toog leen rëj rëjloo
ak góor ñi balootal leen seen xarit naan te fayeku leen mu ne ko kon yaa njëkk a def lu baax te fayekoo nga ne mën naa faye xam nga ne kay du ma fayeku Moussa ne ko wax nga dëgg xel mu lu dëgg ngoog Xadir xam na li nekk ci Moussa te Moussa xamul li nekk ci Xadir waaw xel muy ku ma dogoon moo tax waaw yàlla ne Yaasiin maa ngi gën ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam wal quraanil hakiim ak alquran bi nga xam ne mooy hikmatu nga xam ne moo lay xamal ne xew te ñëwagul innaka laminal mursaliin yow ci ñi yónni nga bokk ala siraatin mustaqiim si yoonu jub quraanul hakiim ngoog quraanul hakiim nag yàlla ko jox yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam waaw muy Fatiha di baatul Fatiha Fatiha danañ ko wax sabal masaani danañ koy wax waaw quraanul hakiim danañ koy wax it waaw ndeyu téere umul kitaab danañ ko koy wax lan moo tax ñu di ko wax sabal masaani mooy juróom-ñaari aaya la waaye aaya yi li ci ëpp aaya ñaar-ñaar la mooy sabal masaani juróom-ñaari ñaar-ñaari loolu lañ koy wax waaw jàngal soo ne bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin da nga waxaat arrahmaani rahiim maliki yawmi diin iyyaaka na'budu nga teg si wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiima nga waxaat siraatal laziina an'amta alayhim xayril maxduubi nga waxaat alayhim xam nga ñaari rahmaani xam ñaari rahiim xam ñaari iyyaaka xam ñaari siraata xam ñaari alayhim moo tax ñu koy wax sabal masaani ay ñaari moo tax yàlla ne ko wala qad ataynaaka maa la jox sabal minal masaani juróom-ñaari aaya Faatiha te mooy baatul Faatiha wa quraanul hakiim te mooy alquraanul hakiim quraanul hakiim boobu noonu la jox leen sallallahu alayhi wa sallam quraanul hakiim nag mooy alquran ci nga xam ne buñ koy jàng ci dënn lay jógee waaye ñi ko déglu ci seen dënn lay dugg moo tax ki koy jàng di jooy ki ngay déglu di jooy quraanul hakiim boobu sallallahu alayhi wa sallam noonu la yoroon ko wootee nag waaw l'islam commencé ne tasaaroo benn par benn nit ñi commencé nag di dugg ci alquran waaw di dugg ci diine l'islam di gëm téere bi nag waaw waa Makka taxaw ne waaw lii du am di xeex yonent bi ci bépp façon buñ koy xeex waaw ngeen alquran tëddee waaw dem nañ ba naan kii li muy wax waykat la waaw li muy wax ay way la rek waaw alquran ñëw leen maa huwa bi qawli saa'ir qaliilan maa tu'minuun kii li muy wax du waxi waykat yéen a néew lu ngeen gëm ñu ne kon bu xaabala buy jawar nit ñi mu ne leen wala bi qawli kaahin qaliilan maa tazakkaruun wax ji muy wax di waxi muhaaba yéen a gàtt xel tanziilun min rabbil aalamiin yi mu ngi bàyyi ko ci góoram mi dee bii rek waaw ñu doog a xam ne yonent bi waxam ji muy wax du waxi mi dee wax la ji bàyyi ko ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam waaw noonu la ko yàlla joxe lu wóote bi commencé wax nag di tasaare nag ba diine lislaam waaw yegg foo xam ne kare war na jot diine sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatima ughliqa tatima ربنا شرعت من عبد ولادنا شرعت المستقيم